ñaareelu xaaj bi ci liñ doon laay bi dégg waxtaane tamit bokk na ci kon waajur yi mu gën a góorgóorluwaat rek comme niñ ko waxee woon ci xale bi, waaye mu sonn ci ab yaram. jamono yi jàll rek gis naan xale boo xam ni ñu ngi ko yóbbu ci foo xam ni dañ fa doon tëgg ka fecc, solol ko ay yére yoo xam ni yu rafle la lool, ay cëram nekk ci biti muy fecc, ñu koy tàccu di ko wax yenn wax yi ba noppi di ko caméra. loolu di mbir mu ñaaw te yi ci bëri li la ciy jaaxal mooy ñooñakat ban koy def seeni waajur yéegoon nañ ko, wala seeni waajur sax ñoo ci àndoon ak ñoom. mooy xale yoo xam ni daanaka seeni at sax soreegut. bu fekkoon koo xam ni dem na ba toll ci yenn at yi da nga naan kii kat xëy na yu ci bëri bu ko defee moo ko tey, ndax xëy na xam na lu baax xam na lu bon. waaye xale boo xam ne daanaka ba mu juddoo yàggut nga commencé di def ci moom yenn jikko yi, kooku kat bu màggee bon wax dëgg yàlla bul mere kenn, waaye sa bopp nga war a mere, ndax yaa ko yarut ca na nga ko war a yare. ñu gis ni nag li ëpp ci suñu réew mi ni ñuy jàngale ni ñuy yare ab xale mooy tey jii bu fekkee ne day saaga xale boo xam ne daanaka saaga lay jànge wax, waaye na waajur yoo xam ne day mel ni loolu gëmewuñ ko ci moom, dañuy kontaan nga xam ne bu saaga dañuy bëgg mu répété waat ko mu waxaat saaga wi, nga xam ne dañ ciy kontaan. am ñoo xam ne ni ñuy yare seeni gone mooy di leen jàngal am fecc, ñenn ñi di taasuloo seeni xale ba noppi di leen filmer di ko publier. loolu lépp day wane ni kon ñoom li ñuy def li ci seeni gone di def dañ ciy am mbégte. ku mel noonu nag day mel ni ca dëgg-dëgg la ko waroon ci digganteem ak doomam mel na ni xamu ko. beneen bi mooy am na ci ñoo xam ni lu leen seen doom wax duñ ko gëm. bu seen doom ñëwoon ni dañ ko def nangam wala diw sàngam da koy def nangam duñ ko gëm. duñ yam ci ñàkk gëm gi, waaye du leen jaral def benn yitte ngir xam ba xam li mu wax dëgg la wala du dëgg. loolu tamit waajur wu xamut ay responsabilité am mooy doxale noonu. waaw ndax bu la waxee dara bul jàpp ni gone la rek, waaye gëstul lim la wax ba xam am na wala amut. yooyu yu mata bàyyi xel la. am na ci ñoo xam ni seeni doom liñ leen di yare mooy jàngal leen ab ñaan. waaw bu ndey ñëw wax leen soxla yaay nangam demal ca sa tonton diw wala demal ca diw mu jox la nangam. diw moomu demal na ko jox, waaye bul xam bu ko joxee ba pare tamit lu cee xew ëllëg wala lu cee xew. yooyu yëpp kon lu mata bàyyi xel la. ndax lii nga am nii muy doom bari na ñoo xam ne bëgg nañ ko lool, ñaan nañ ko fu ne. bërëb boo xam ne jàpp na ne buñ fa demee ñaan seen soxla yàlla dina ko nangu, dem nañ fa ñaan doom, waaye yàlla ko dogalam joxu leen ko wala ba tey amagun ko. yow mi nga xam ne nag yàlla jox na la ko, surtout yow jigéen gi nga jaar fu metti ba am ko, wax dëgg yàlla war nga koo fonk goo xam ni ñëpp dañ naan kii de gëmewut doomam ci. waaw dangaa war a doon waajur woo xam ne da ngay fonk sa doom sonn ci moom ba dañ naan gëmewu ko. waaw loolu nag mel na ne tumuraanke na lool ci suñ jamonoy léegi ji. moom daanaka moom da ngay am say doom waaye da ngay bàyyi noonu rek ñuy taxawaalu, bàyyi leen ci kër gi doon sol tubéy, bàyyi leen ci mbedd mi. oto buy ñëw daanaka dañuy dem di ko kar, léeg-léeg boo toogee ci mbedd mi ñu ci bëri yaa ci nekk di jël ak di fopp, waaye seeni waajur sax duñ leen lijjanti. ca mbedd ma leen yi toog nekk ay xale yoo xam ne ci raam lan toll, seeni waajur nekk ci biir. te buñ leen sàccoon wala dara ñëppay sonn. yow mi ko jur dong doo sonn, waaye dëkkandoo yeeg ñi bokk ak yow kër, ñi bokk ak yow koñ ñëpp a ciy sonn. kon nag coono boobu wax dëgg yàlla war nga koo bañal sa bopp, war nga koo bañal ñëpp, ndax xale moom xale la rek xamul dara. leen koy wax xale muumin la. waaw loolu daal bëgg nañ waajur yëpp gën cee bàyyi xel. waxun ni ngir danoo gëstu kenn gis la muy def ñëw di ko wax wala dara, waaye danoo bëgg waajur yëpp rek kii ko ndax bàyyi ci xel. ndax danoo gis ni daal wax dëgg yàlla ni nu sàgganee xale daal jamono ji kiimaan la wax dëgg yàlla. boo xoolee ci réseaux sociaux yi xale yi daanaka yu kii rek yu bon rek leen jàngal. ñu ngi jégalu bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah.